hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko yi ñu ko dal ma jàmm la. du jàmm de. non damay génn wala. ok problème yaa ngay démarré nag problème yaa ngay takkar naase. la ilaha illallah. non damay génn fii du daal. daa yow yaa nekk fi di def say affaire yu ñàkk fayda yi. daa. non du daal non damay génn. daam sa baay dee ñàkk fayda fii rek. ana ki ka wax. daa. papa bu la ma daam waay. pourtant dëgg la di daam la di. pourtant moom la di. yow foofu nga toll pourtant moom la. demal ba àgg sa kër ga. tey la tey. waaw. daam. foo jëm. waaye xam. yow yaa ngi lay def sama quoi may tas kër may dugg sama kër yow daal mi nga ma teewul laa may aji la ko yow aji la. waaw lu neex liñ fi war a bàyyi nag. loolu la. li nga fi bàyyi lu neex lii. ay yow yaa tànn yaa loolu. am na ma la rek. ma jox ma 500 000. ba ma laa caa mu ngi suuf de. yow lii bu ma eggee sama soxna ray ma. dimbali ma lijjantiwuma ñooñu. lijjanti woo maa ko lijjanti nag sama yaram bu lu si métti maa ko xam. wallaay ma nga xam la koy métti kii xam na la koy xaar kër ga yow xamoo li xew. waaw yow da ngay dem nii. xam. ngay ñëw damay. daam. xaaral daam. la gal bay ma nga daw loo man de xam nga la koy xaar kër ga de bu lu fa jiitoo rek nga yàqu de te boo demee lu daam wax na nga ko assumé. loolu mënut a nekk. papa yow sa affaire yu ñàkk fayda yi nga def noo ko mënee waxal. sa baay daam moo wax yow koy waxal rek. suñu waxee ngay yërëmtalu nii sa kanam gi ngay mel ni ku feebar. wax dëgg la de daam. daa man mi maa baaxul sa baay moo baaxul sa baay mooy imbécile mooy vagabond moo tekkul dara man nii la loo wax ma la. man daal je suis peur daal. man xamul lu baay da daam di waxati man comme que sa baay taxaw ne amul fula amul fayda moom baaxul di baaxul bëccëg jégal ko rek jàppal na ñoom te la yàlla la seeti baay ju bon. ferme-moi. on a fait son fermement. c'est tous. maa ngi jégalu daam dootu amati jumte la rek dootuma ko defati si kaw suuf maa ngi jégalu daam baala sa baay. ndeysaan. dootuma ko defati de daam jumte du weesu damaa juum jéggal ma lillahi wa rasuul te lii ma lay wax nii lii nga yëg nii ngir yàlla war suul nañ ko gas fii rek suul nga am bàmmeelu biir fexeel ba bu ko sa yaay yëg. surtout loolu loolooy jàmm ji seen yaay bu ko yëgee nga dee de. maa la ko ñaan te yaay sama taaw man mënu ma laa jur ba pare bañ la te taaw bu baax day sàng baayam sutura sàngal sa baay sutura te na nga fexe ba tàkk ko bu mu ko wax yaayam te xam naa ko dafa am fit te criminel la rusul ragalut te gémmeñ koy raw laalam biir ngir yàlla rusul fexeel ba bu mu ko wax yaayam. baax na dinaa wax ak moom. sàngal sa baay sutura rek. am na bàmmeelu biir rek. daam sàngal sutura sa baay rek doon tey amoo baay ju baax sa baay mu imbécile dëgg la. wax na dëgg man tamit neex ba neex mi imbécile laa quoi. nga ne. wax na dëgg kenn rawu man tamit man imbécile laa quoi. yaay ku ma xam nga ne imbécile nga rek baax na wol kooba wol sa moroomum kooba mi defkat moom bu defee moroomu defkatam rek lay woo naga. nañ waxante rek dëgg. waaw loolu dafa leer. sama teral ma sama ñëw Abdou Fall toof naa ñàkk naa fayda kanamu jigéen di takki bindu mel ne xaj kenn rawu ma. franchement c'est pitiable. ndeysaan. dund gi dee gën sa man damaa war a sa xaru noppalu ko naan bay gon ba essence. yaay lañ leen di. walaay kooba waroon nga xaa def yow boo dee du métti de chaque dee du métti du jër ay nit fii dëj bi di bëri non dëj quelques personnes la yoon rek dëj bu ñàkk fay la ndax amoo fu la ma fay na yow. allo. Abdou Fall. waaw. xam foo ne. waaw da nga xam ci lu ma ne. maa la gën a soxla man mi foo nekk kaay fekk ma fii dama laa soxla. waaw dafa ndànk sax ma expliqué. waa ñëwal la sama kër di bëri da ngaa bëri wax nag. waa dégg naa la waaw. bàyyil problème boobu beneen cas am na ñëwal defati naa ñëwal rek waaw maa lay xaar. Fall ko laaj bari bi jëru ko Fall xam nga ne kii ba la woowee defati na yéen ñaaree may def kat ngeen. defati naa man la maa def kay du ma siy fen man maa ko def kay maa def man mi maa def nangu naa man. waaye ko ba baal layam ji wax ko li nga def wax ko su affaire yi nga naan def nga defati nay leer. ay man xam nga sama affaire imbécile yooyu ma doon def rek laa defaat ñëwal rek waaw defati na aw ma kër di bu bëri ñëwal. so moom nag li muy wax a bari ñëwal. ferme-moi.
waaw baax na ok amul problème waa léegi amul problème coupé maa ngi ñëw waaw yaa déet fan ah ci wetu waa ci taatu xam naa fa boo passé bitik ci wetu garab gi waaw maa ngi ñëw xaar ma waaw xam naa fa ci taatu garab gi xam naa. ko ba foofu sa localisation la fa nga doon riisoo doomi jàmbur ji rek ah da nga waxal sa waa ji da nga gaaw sëngeem lool. kër du gaaw a sëngeem way nañ ko. damaa defati. loo def. dama doon def rek. mais commande mën naa duul booy commande ku mën a fen la. kooku mun fenem gi sax boo xee wax bu yàggee yow mi sax da ngay mun a fen. commande daal moo ma fekk kër Fama ah commande wërë ma dëkk bi yëpp. loolu amul solo xam nga lu am solo. lii ma def man moo am solo. yow loo def damaa def xam nga Fama kër Fama. waaw kër Fama laa nekkoon teddu Fama def yi fu ñàngoor yooyu dugg sama yaram bi rek ak yooyu noonu affaire yooyu mu doon def rek dugg sama partie yëpp partie intime yëpp dugg si ma kontaan sama xol bu sedd ma takk bin fer defal ko ruuxu jógal taata ngi da fàng te jëriñ dara ruuxu rek daam ne xang sama kanam fuggut daam ne ya sab daam sama dëm loolu yi maa la ko yëgal am daama ma de da doon ñàkk mu fay ba daama dikk ruuxu dugal ruuxu ngi na fang wax loolu duma ko man moom Fall waxal ma loolu waay ruuxu jógal taata ngi ne fàng te deful dara daam ne cirib ñëw bilaay walaay ñaari xaja mën a ànd ruuxu ngi ne fang daam na cirib maanaam wax na daam ciribee gannaaw sa waay tës la def tës xam nga tës fa la yam li nga def dafa rëy na ndëgam daam nag bett na la yow am nga problème a tax ma woo la te tam ku ñàkk fayda nga yow tekkaloo sa jabar ay fer tekkalaanoo kenn ay fer ku dul ab gel boo xamante ne benn genre gel nii nga koy takk ay fer di ko lëmbalal ba xam nga ne man vago yow amoo jom man jom waaye dama mos am jom damay sonal nag yow jom ju bëri yow da nga am jom xam nga vagabond la amul solo xam nga lu am solo fu mu ne nii léegi dama lay jox ñaar fukki junne ñu ànd nga dugal ma kër ga xam nga ne yow xam nga sama jabar daa tàng te nitu fitnal te nitu soit te daa gaaw dóore loolu am na boo si jàpp nag lambaay dina ñaaw dëgg la dëgg waaye mag ko bu mi xanaa dafa dof ñaar fukki junni Fall loolu du prix bi nga ne mukk du prix bi te sa jabar xam naa ko soxor na loxo bi diis na te et puis man xam naa ko man du ma dugg ci yooyu léegi nag ñaar fukki junni yi du prix bi parce que li nga def loolu flagrant la yow dañ laa jàpp jaxrun te sa doom moo la jàpp muy daam li nga fay du prix bi ñaar fukki junni 100 000 du prix bi non parce que xaalisu mbër mi da nga maa ni woon bu ñëwee dañ koy séddoo mais xaalis bi mu ñëwee ba léegi da nga may booyaloo ay fourné di ma yónni di ma ataayaloo di ma defloo yu ñàkk fayda yoo xamante ni amul solo nasloo naa sax mais amul solo man nag am naa loo xam ni nangu naa ko ndeysaan da ngay nangu nag da ngay nangu bul fàttee Olof Njaay bi lu wax de parce que Olof Njaay moo ko wax Olof Njaay moo ne mag mu yorul gone nga te gone ci biir mag welo la nangu naa loolu xam nga nu def léegi pour coow lu jeex defe naa si kër ga 1 million 500 dañ koy xaajoo ma jox la 500 000 jël 1 million yi bu ko defee nga dugal mu kër ga Fall prix baa ngoog waaw looloy prix bi sax nag mais ni ma bëggoon a def moom du ma ko nangu ku gis prix na prix gi go nangu de li mu la bëgg a def bëgguma sa nangu ak mbéygay mu la bëgg a def rek fu mu sonnee wala bu paree dégg la bës looy tànk te ngeen dem gaaw nag waxtu waa ngi dem de daw leen gaaw salaamaaleykum la jëm salaam ñooy toog alaaji kii du Fama noo def Fama yéen a ci lan ñu ngi sant bu baax yéen a ci jàmm alhamdulilah tabaarkalla fi nga génn nooy na de li rafet na tudde naa ko lu ne lay def bëgg ngeen toog waaye mun leen téye dañuy toog nag dañoo war a toog sax nag aji yére bi kan moo ko fi indi xaw ma ko fi indi ba tey wulaa fan dama ko rombee yomb na trop Fall dellu nga ginnaaw de fanweer ngay wombe dan ñooy tey des 40 000 boo wombee fanweer oui sama lay lu bon baaxut déedéet ba talew ma ko jox la fanweer bu ko soxlaa dana indi fanweer ma am ko papa da ngay sànni jàmm xamul yére yi fanweer yi ngay wax man ci topp dëkk bi ci suba ba léegi nga war nooy xamee ku la jox ñam yow mënoo noppi yow da ngay wax rek fu ne lay dugg tey day ci raw tey daa war a noppi moom tey dum di kalaat yër kër gi rajo xoo ba yow ngeen def seen kem kàttan ba bu dara feeñ bu am trace waaye ndaw Samba jógal kii la xaw bu bële bi dama xaw a taa bu bële bi mooy bu kii bu xaw a kii bi xaw ma leen la xam la mooy bu xaw a yorom bi mënuma bay te dama xaw a taa tey tànk laa xaw a def damay demal si boobu si biir mu ni xanaa ay wax day jeex C'est fini, frère. Bien sûr. Est-ce qu'on peut développer un pays avec des soulards?